campagne bu ñeel élection palum député yi commencé na xumbute dagan bés bi moo bind lu ni mel yeewi nag nee na dina ab cohabitation Aminata Touré ak Oumar Sarr ñoom ñi nga xamante ni daaw ñu jaaroo taal tey jile nag ànd ngir amal campagne bi Sud Quotidien ci campagne boobu tamit la daal di àddu di ñu wax ni enfin campagne bi commencé na xumb Macky nag mu ngi sàkku ci ay ñoñam ñu am ay résultats yu baax Sonko ëllëg lay dugg ci langue gi Benno nag nee na dinañu amal ab score bu rëy fële ca Fouta Pape Diop nag nee na ëllëg bu demee ca pencum ndawum réew ma dina def lépp ba ñu ñoŋal lii di corps de contrôle yi tas di Thierno Alassane Sall di ñaawlu nag ab gis-gis bu jëm ci wàllum koom Abdoul Mbaye di artu kujje gi Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi nee na suñu liste nationale nag amul benn jafe-jafe te àjjuma nag terrain bi du yombati élection yi waaw ñu ko ñàkk te duñ ko sax ñàkk dañ koy gagné incha allah Macky Sall nag bu ñu bëggee imposer ñetteelu mandat du àggali nguuram ci bopp Sénégal ak soutien bu mu mënti am kàddu yooyu la njiitu Pastef yëkkati moom njiitu Pastef addu tamit ci mbirum Pape Mamadou Seck nee na bu dee dañ ko daal di faat di xool nan la ñuy jéem a def ngir nëbbu mbir mi nañ ñu wax li ci xew procureur bi na leeral sénégalais ci mbiru Pape Mamadou Seck Macky Sall dugg na ci campagne bi Le Quotidien moo bind lu ni mel ndax moom nag tey jile dafay amal ay ubbite fële ca Ndar Géej cohabitation boobu kujje gi bëgg mënul am enquête moo bind lu ni mel maire Ndakaaru di Barthélémy Dias dafa wax ni Sonko Déthié Fall ak seeni ñooñ mën nañ nekk ministre bu ñu amalee ab cohabitation bile seen diggante nguur gi ca pencum ndaw réew ma lu ci mënti am njoogu saa xam-xamam màcc ci wàll wi mu ngi ciy indil ay leeral Walf Quotidien moom dafa gis nag lu ñeel discours campagne bile ñoom ñëpp a daal di daanu ci mbooy gi Source A ñëw ci mbirum Amy Dia ki ñu wax ni nag dafa bokk ci ñi ñuy woowee force spéciale journal bi di wax ni moom soxna si nag dañ koy toppee trouble à l'ordre public wala sax jéem a salfaañe lu ñuy woowee réew mi moom mii di coordinatrice adjointe Pastef bu Géejawaay démb déglu nañ ba midi jotee ba daal di 15 heures ñu daal di continuer nag garde à vue moom soxna si am na jëkkër waaye amul doom kenn ki nga xamante ni moo bokk ci fukk ak juróom yi ñu jàpp wax ni ci force spéciale moo daal di koy takkal moom soxna si moo nekk tamit ci xët mu njëkk l'Observateur journal bi nag di ñëw ci lan la Amy Dia wax ñii di enquêteurs yi gannaaw bañ ko dégloo ci teewaay ñetti awakaawam moom nag nee na jox na xaalis ku tudd Mor Gueye ñu koy woowee commandant ci instruction nag kii di Max Culminati moom soxna si wax na tamit policier yu sûreté urbaine nee na xamul woon koppar yooyu bi mu koy joxe fan la jëm lan la wax policier ci ñi nga xamante ni ay mag ak rakk lañu di Pape Ousmane ak Ousseynou Seck ñu koy woowee Akhenaton ak ñeneen ñi bokk ci force spéciale lépp journalu groupe Futurs Médias bi ñëw na ci beneen mbir bu ñeel force spéciale di bu Pape Mamadou Seck askanam nag ñoom nee nañu waajal nañ seen bopp ci lépp lu mën a xew ndax ñoom nee nañu li ñuy takkal seen doom moom defu ko ay xaritam sax di wax ni moom Pape Mamadou Seck ku yaru la ku teey la ku dal la papaam wax ni bisu tabaski man maa rendi xaram moom mënul ray sax ginaar Macky Sall dafa dem nag gis ab société boo xamante ni mu nga nekk ca États-Unis ñëw nag ngir daal di defal image am Le Témoin moo daal di bind lu ni mel ndax moom Macky Sall jox na toll ñaari koppar société bii nga xamante ni moom la ñuy woowee Kirjas Global ngir nag ñu daal di xool nan la ñuy soppee kanamam da tàmbaleeg janvier 2022 ba janvier 2024 Les Échos àdd ci mbirum parc forestier bu nga xamante ni bu Dakar Yoff la AGETIP nag dafa daal di arrêté ab marché boo xamante ni toll na ci $1 milliard kii di ARMP nag moo ko daal di sauvé ñeel dollar ak euro bi nga xamante ni dañoo tolloo jamono jilee ndax mbir mi du indil gàllankoor koom-koom suñu réew di Sénégal Moubarak Lo ak Felwine Sarr nag nee na mbir moomu du ci am Franck Timis mi réeroon meex tey jilee moo nekk ci xët mu njëkk Libération ñu koy tuddee ci mbirum luubal alal ci ab ñaari société yoo xamante ni ñu ngi ko monté ca Île Caïmans ak Delaware ci ay suuf yoo xamante ni da ko jënd toll ci $ñeenti millions mbir yi nag am ay lënt-lënt journal bi nga xamante ni mooy Libération ñëw ci page 6am Libération ñoo tamit ci mbir mu doy waar mu am fële ca quartier Daaru Salaam ba ca Thiès benn liir bu toll ci ñetti fan la yaay ji daal di faat moom yaay ji di wuyoo ci turu M Niass toll ci fanweeri at dafa daal di xoj xale ba mu daal di ñàkk bakkanam mu def ko ci ab saak daal di koy dugal ci kër goo xamante ni dañ koy tabax bi ko way l'enquêteur yi dégloo nag nee na man dama daal di rusoon sama bopp ndax sama faro xarit moo ma daal di ëmbal te relation bi sax dañ ko doon nëbb Kalidou Koulibaly dem na Chelsea Stade moo bind lu ni mel moom doomu Sénégal bi tey jile lay amal visite médicalam mu nekk ñeenteelu gaynde bi nga xamante ni dem na ca club boobu di Chelsea ña nga xamante ni ñooy supporter yu Napoli nag di wëy nag di
jooy doomu Sénégal bii moom doomu Sénégal bi mu nekk tamit ci xel mu njëkk record. Kalidou Koulibaly nag defee mooy fexe lépp ba ñoŋal côté droit bi. Balla Gaye 2 ñuy wax ni dafa am ñagas-ñagas ak ki nga xamante ni mooy yor xaafa xuufaam di Thierno Gueye. journal bi di sunu làmb nag samp ab laaj di wax ni moom Balla Gaye 2 ndax nekkul nag ci ab danger ci digganteem ak Gris Bordeaux juróom-ñaari fan ci weerum août.